السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه خير خديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد برائي جاء الشيخ الخديم. mbokk yu tedd yi bokk ci barab bu tedd bi di ëtt bu tedd bu ñu tànn bi te jubluwaay bi lépp di jëmmi Serigne Touba Cheikhul Khadim muy jubluwaay liggéeyal Serigne Touba ci askan wu tedd wi nga xam ne wu tànnul la ci tur ak ci jëf ak ci jikko ak ci jëmm dafa am lool ku ci suñ borom boole da nga war a sant yàlla bu baax a baax kon nag man Mor Xari Diop Ndiareme maa ngi leen di nuyu di leen siyaar baax di teg nuyoo bi ci loxo a Seex Alhaaji Yande bi di Baay As ñu ngi koy siyaar baax di ko jox wàccuwaayam di bég ci taxawaay bi di feddali soññee bi itam noonu mu ko waxee rek liggéey bi li ko tax a jóg rek mooy liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa dafa bari nag sens yu ci nekk ndax ak gindikoo ngi ci ak xam mi ngi ci ak dolliku mi ngi ci waaye sens bi dëgg-dëgg mooy sensu liggéeyal Sëriñ Tuubaa te loolu mooy li jara woote jëm kon alhamdulillah ay ñuy nuyu képp ku sa tur sa numéro nekk ci biir rawatina suñu wayjur yu tedd yi ci nekk ka ca jiitu di suñu baay bàcc gay mi nga xam ne ci yitteem lañu duggee ci daara ji waaye suñu baay bu tedd di suñu soppe di suñu xarit di tànneef ci lépp lu baax nekk ci biir di suñu baay Ahmadu Numbe ñu gën ko xam ci Pap Diop wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar baax a baax di ko jox wàccuwaayam kenn ku ne ci ñoom keroog dégg nañ kàddoom yi ni mu rafete di kàddu yi soññee di kàddu yi feddali suñu laxasaay di kàddu yi nàmm suñu ñaari baay yooyu ñoo bokk benn maam kii di baay bàcc di doomi maam Babacar Jaara ñu bokk sama maam Manumbe Jaara benn wen jur sama baay Xaban Diop ki ci des di baay Pape Diop doomi maam Mor Maram Diop moom Babacar Jaara Manumbe Farimata mooy seen waajur masha Allah kon suñuy baay lañ masa ñu ngi leen jox seen wàccuwaay baax ndax wa aatil buyuuta min abwaabiha boy dugg ci nekk da ngay jaar ci buntu ba ñoom nag ñooy suñuy bunt ci kër gi ay ñuy nuyu sang yi ne ci daara ji yëpp tànnee fi royukaay yi wala askan yu tedd yi moo ko waxee woon keroog rek xam naa dañuy ñëw ngir gën a feddaliwaat rek cant gi nga xam ne moo war ci askanu wi di askanu Rabb
askan wu yàgg ak seen borom moo tax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen tànn joxaat leen tur tànn turu suñ borom bu tedd wi nga xam ne wet goo ko jëmee rek muy gën a kawe di gën a yëkkatiku di gën a tedd muy rabbi muy rabb di turu suñ borom waaye aw li ni koo xam ku mel ni Seexul Xaddim ay kàddoom day doon lool day matale ci saaxir matale ci baatin bu junjee dara rek day doon ab joxañ ba tey joxañ bi bim ne ahlu rabb rek day mel ne comme xisbul murabbi ndax noonu lay mën na woo mënees na ko wooye askan wi bim ne ahlu rabb mooy ñooñ yàlla ñooñ buur ba waaye mooy ñay yéeg jëm ci seen boroom itam mooy xisbul murabbi ndax dafa am murabbi am muraqi loolu Sëñ Tuubaa leeral na ko ci xoqa murabbi ak muraqi murabbi mooy rabbaani yoon yi nga xam ne seen lépp dañ ko jébal seen borom subhaanahu tabaaraka wa taala ba noppi di yarub suñ borom ci jikko yi suñ borom ak melo yi suñ borom bëgg jaamam mel ni mooy murabbi ba noppi muy yittewoo itam wommatu jëm ci suñ borom subhaanahu tabaaraka wa taala moo tax ñu naan sayxul murabbi loolu nag jaglal la ci Sëñ Tuubaa defal suñu maami tedd yi ndax dañuy kuréel bopp dañ leen a tànn ci biir ay tànneef comme ni suñ borom waxe yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkar ne ko kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas nekk ngeen gën ji xeet wu ñu tànn ci biir nit ñi mbindeef yi muy xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa itam wax na ne dafa ñëw suñ borom tànn loo ko ci ruu yi ca yawma alastu bi rabbikum mooy noonu ma ko waxe woon bis bi suñ borom dajalee ruu yëpp ca kaw aras ndax wax naa ne suñ borom leerug Seydina Muhammad la njëkk amal xalam amal lawhul mahfuz amal aras amal kursiyu amal aras yemoo ca amal kursiyu amal asamaan juróom-ñaar amal suufi juróom-ñaar amal xel yi amal xol yi amal ruux yi jël xel yi sol ko ci biir xol yi jël xol yi sol ko ci biir ruux yi te jël ruux yëpp ca kaw aras na leen ndax duma seen borom mooy alastu bi rabbikum ñëpp na balaa kay yow yaay suñu borom keroog ruuxu Seydina Muhammad moo njëkk na balaa oo fekk na Seexul Xaddim wax na ne ñoom làkk bi suñ borom doon waxante ñoom moom moo leen ci yee moom Sëñ Tuubaa moo tax lu yëpp dégg fa muy waxee moo leen sax balaa gi kay gi moom moo na leen wuyu leen noonu loolu alhamdulilah day yu xóot yoo xam ne buñ ci taabee dana yéeme ndax xamuñu ñuy teewlu jotaay bi yëpp waaye ruuxu yonent bi alayhi salaam njëkk na balaa ruuxu mursalin yëpp te topp ci ruuxu anbiyaaw yi topp ci fekk ruuxu malaayka yi wuyu nañ ñoomit na balaa ruuxu awliyaa yi topp ci ruuxu saalihin yi ruuxu mu'minin muslimin yi ruuxu musrikin yi ba ci kaafirin ñu forcé leen wax nañ ne keroog le mursal bu ne tànn ay waa këram mursal bu ne keroog la tànn ay waa këram ak xeetam la ko dale ci suñ maam Adama ñu war a jamononte moom ba ci sa doomam ba ci Idrissa ba ci Nuux ba ci Seydina Ibrahim ba ci mursal yi fi jaar yëpp bañ man ñetti téeméer def ko ñett kenn ku ne ca la tànn ñi ko war a topp ceru ñu tànnloo Seexul Xaddim ndax mbooleem leer yi nekk ci mursal yëpp mi ngi ci moom ru am gi am doole lool noonu ma ko waxee moom nag dafa ñëw
fekk ngeen gi mbindeef alayhi salaam li mu tànn ba noppi mu tànnaat ci moom moo wax ne kon dafa tànn ci li yonent bi tànnaat moo tax fa tabarakallahu askan wi itam mu tànn leen tudde leen ay Rabb suñ borom woowu comme ni daayira yooyu ñëwoon ci kenn ci njabootam di ko wutloo tur mu tudde leen xisbu tarqiya mooy ahlu tarqiya ñii nag aw askan lu ko tudde boo xam na ne yelloo nañ ko moom te moom Seexul Xaddim ci bopp moo leen ko tudde te tur la woo xam ne dafa ëmb junni taxawaay wala fukki junni taxawaay yoo xam ne foo ko làmb daj ko foo ko xool gis ko lépp lu baax looy tudd dana ca nekk dana ca ànd kon bu ñu xamee suñu jagle xam suñu bopp alhamdulillahi rabbil alamin rek la ñu xam ne la Sëñ Tuubaa doon wax alayhi ridwanullahi baax Xaadim ne ëpp leen yeesu leen gémmiñ jàpp leen ndax am ëpp leen yeesu leen gémmiñ jàpp leen ko ci suñ borom boole ta nga xam ko te dundal ko ci jox yàlla sa lépp ci li sëñ bi di woote muy jébbal sa lépp sëriñ bi baña fàggul dara sa bopp sa lépp doon Seexul Xadim nga bàyyi ko sa lépp jébbal ko sa lépp am yéene liggéeyal ko ci sa lépp ku ko def rek ba tur wi fi fes ci yow keneen ngay doon fa tabarakallahu xam naa ñu tënk rek ak ni ñu ko kilifa gi sàkkoo woon ci ñun moo tax de duñ ko mën a neenal xëy na sax bis bu nekk lañu la sàkk woon ñu def ci ay taxawaay ay bëgg rek bokk yëpp kenn ku ne man cee lëfin moo tax ñu xaw koy jëlal def ay fan rek buñ toogee ay fan rek ñu dugg si ñëw ci mbaaxu yàlla ak yërmaane ak ndimbalam ak tawfiixi Sëriñ Tuubaa liñ ci balluloo ci ak xam ñu partage ko ak yéen baat la boo xam ne mbooleem ku mës a bëgg dara ci sa borom sax ci nga koy jaar ngir sàkk ko muy turu suñ borom woowu nga xam ne moom lañ ñu tudde ko suñu askan wi mbooleem mursal bi fi mës a ñëw loo boo mësaana jàq wala nga bëgg dara ci sa borom ci turu woowu nga koy woo ndax ci la gën a mën a gaaw wuyu tur la woowu day dal ci jëmam ju tedd ja di marto di dale ci dénk te boo ko ci woowee dalay wuyu ca sansé ci boo xamee worma bi ak teggin bi ndax tur la woo xam ne muy Rabb ba ci faatixatul kitaab sax boo demee ba ca jeexintal ba boo waxee ne ghayril maxdubi alayhim wala daalin lañ cey teg mooy amin googu 101 lay peese 101 boo ko doublé 202 la mooy Rabb kon siru Rabb gi ab Rabb amul lu muy sàkku ci boromam te du ko war a mën a am bu xamee boppam moo tax mursal bu mës a ñëw day ñaan suñ borom mu boole ko ci Rabb yi rabbaani yoona yi boo déggee ñu naan rabbaani yoona mooy ahlulaahi yi moom la ñuy wooye nitu yàlla yi nii rek moom la ñuy wooye ba ci nitu yàlla yi ñoom ñëpp ay rabbaani yoona lañ boo ci fekk mi ngi naan rabbi ñu tuddee ay rabbaani yoon waaw suñu tur woowu kon ca mursal ya jiitu la tàmbalee ba ci mursal yëpp ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci ginnaawam ñëpp ku ne àbb na ko ngir sàkku ci sa borom loo xam ne mënoo ko woon a ñàkk buñ ko teewloo ci sunu maam Ibrahim bi mu liggéeyee kaaba gi ba noppi ba wër ko ba def tawaaf bi
taxaw fa maqaam Ibrahim ñaan gi rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim la ko wax bam bëggee suñ borom nangul ko liggéey boobu dana ko yow sama borom yàlla nang ma nangul yow de kuy dégg lépp nga te ko xam lépp nga fekk moo doomam Seydina Ismaïl ñoo àndoon liggéey ba mu ñaanaat ne ko rabbana mooy bi max naa rek yow suñu rabb bi suñu bi naa gi day dellu ci moom suñu maam moom mi ñaan waaye rabb gi la ci jublu mooy suñu borom bi mooy rabbana mooy yow suñu borom dafa maasaale nun gi yéene ci boppam ndax suñu borom dafa bëgg kuy waxe noonu dafa bokk ci wormaal sa jëmm xalaat malaayika yi ànd ak yow moo tax nga boo naan ñun suñ borom boo nim jàngalee ay teggi nitam yi mu yar ci xam-xamam yu tedd yi ak yaram yu màgg ya nam ci ñoom ak njub moo leen jàngal teggin boo déggee fi mee moom naa inaa nahnu nazalna zikra wa inaa lahu la xaafisin nga xam ne day maas noonu gi te moom kenn rek la waaye buy wax da ciy jublu mbooloo noonu la yare mboolem mursalinaam yi ak anbiya nitu yàlla yëpp noonu la leen yare ñaare bu ñuy wax dañuy maas noonu gi kon bim ne rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim dafa wax na rabbana waj'alna muslimayni gis nga ba tey rabb gi la utilisé waaw nag ñu def ñuy ñaari woy gëm yu dëggu laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan maag sama doom ji di Seydina Ismaïl nag ñu def ñuy ñaari julit dëgg-dëgg yi julit ñeel la ak ci mboolem suñuy sët suñuy njaboot nañ nekk di aw xeet wulay gëm ba faw te yow suñu borom ka nga won ñu suñuy dëkkuwaay wa arina manasikana nanga ñu won suñu dëkkuwaay ca àjjana ta nga fàggul ñu ko dëkkuwaay fii ak ëllëg te yu tey ak ëllëg mooy taxe tey ak ëllëg rek mooy ni suñ tuwaaxe nooru daare ni saxaadatu daare ni waaw yooyu yëpp di teggi ni nit yàlla yi di rabbaane yoone yi di rabb yu mag yi wa arina manasikana innaka anta tawaabu rahim yow dey yaay jéggalaa kon bay yërëme tabarakallah gis nga tawaabu rahim ba tey rabb gi da ciy tàbbi boo ko seetantale tey mu ne ko rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhul kitab wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim ne yow suñ borom umma boobu ma lay ñaan xam ne ba faaw dañuy gëm yàlla na nga yabal sa ndaw ci ñoom sab yonent mi ngi juñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wab'as fihim rasulan minhum ni ko yonent boo xam ne bu ñëwee dana jàng sa téere yi ci ñoom daña jàng sa téere bi ci ñoom téere boobu nag mooy alxuraan gis nga nim dajalee mboolem téere yi fi jiitu ndax téere yi suñ borom wàcce yëpp téeméeri téere la ak fukk ak téeméeri téere la ak ñeent laa bëgg a wax téeméeri téere la ak ñeent ay fukk yi ñu wàcce ci Adama juróom fukk yi ñu wàcce ci Sihsa fanweer yi ñu wàcce ci Idrisa ak yi ñu wàcce ci ak fukk yi ñu wàcce ci suñu maam Ibrahim suñu maam Adama Idrisa suñu maam Sihsa juróom fukk Idrisa fanweer muy juróom ñeen fukk ci Ibrahim muy téeméer ñu indi tawret injil sabor furxaan tawret ñu wàcce ko ci Musa injil Isa sabor Daawude
Furqaan ñu wàcce ko ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye buñ jëlee mboot yooyu yëpp dafa tàbbi ci biir alxuraanu karim yooyu yëpp dañ ko dugal ci biir alxuraan moo tax mu nekk mu ne ko na nga yónni ci xeet woowu ma lay ñaan moom Seydina Ibrahim waxoon ko suñu borom boo ma nga ca Kaaba ga di ñaan ko fii na fay ay jullit dëgg na produire ay jullit dëgg ba faaw askan woo xam dañ lay gëm di la tuubal nga leen di yërëm te nga bokk na ci yërëm gi nga leen di yërëm mooy na nga wàcc sa yonent bi mujj bi xeetali mbindeef yi nga xam ne doo wàccewaat keneen ginnaawam laa nabiyya ba'dahu kooka bu ñëwee na wàcc ci ñoom na bokk ci ñoom defee indil leen téere bi nga xam ne mooy dajale mboolem téere boo ma sa wàcce di leen ko jàngal xamal leen ko ñu gën la xam ko defee nga xam mu kooko xamal leen téere bi xamal leen atte itam atte yi tax nit ki mën a xelu tegu ci siraatul mustaqim waaye xamal leen xikma mooy xam-xam boo xam ne xam-xamu leer la mu ko waxe woon alxilmu laa bi kasrati riwaay bal innahu nuurun ma'a diraaya xam-xam du caagi ni bari nettali rek wala ay riwaaya di werante waaye leer la gu ànd ak xam yàlla mooy gu leer lay doon boo xam ne day niit sa diggante ak sa borom mu ne kon na nga leen xamal xikma ci yonent boobu nga xam ne moom nga nar a yónni ci ñoom na leen xamal xikma ba noppi na leen sellal seen xol ak seen xel ak seen xol ak seen ruux ba maral leen ak sa jëmm yow suñu borom bi nga xam ne innaka antal asiisul hakim noonu la ko ñaane daal di taxaw ñaanaat ne rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari tey mu ñaan googu nga xam ne yonent bi alayhi salaam daf ko fonk woon lool mi ngi ko doon ci maam ji Ibrahim alayhi salaam rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari mi ñaan gu matale mooy yow suñu borom bi Rabb bu mag bi nga xam ne yaay borom mboole mbindeef yi yow suñu Rabb bi yow borom bi yàlla nag ñu may ci àddina dund gu rafet gu teey boo xam ne net lu gu rafet lay mujj wa fil aaxirati hasanatan xam ne suñu mujj day rafet te bu ëllëgee nga fegal ñu bëggalum sawara rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin yow suñu borom yàlla na nga sëmbatal ci ñun ak muñ yàlla na ñu féexal suñuy xol ci ak muñ def ñu ay muñ kat te nga dëgëral suñuy ndëggu fépp fuñ jublu rek nga saxal suñuy ndëggu ci siraatul mustaqim wa sabbit aqdamana suñu ñaari dëggu yëpp nañ ko saxal ci siraatul mustaqim te nga musal ñu ci nit ñi nga xam ne dañ laa weddi ba tey mu ñaan ko ne rabbana ba tey gis nga rabb gi ba tey ci lañ nekk rabb gi ak am doole te am solo baatu rabb gi ku ko xam rek ci ngay bëgg a bokk waaye yàlla mooy tànn ñim ciy boole kon ñun ñu war a sant yàlla ne ko rabbana yow suñu rabb bi nga xam ne yow rek lañu am laa tuwaaqisna in nasina aw aqta'na ne bu ñu ko jàppe de buñ fàttee wala ñu juum bu ñu ko jàppe mukk tey ne ko rabbana wala tahmil alayna
isran kama amaltu ala lazina min xablina ko yow suñu borom bu ñu yen mukk ay bàkkaar comme nang ko yene woon ña nga xam ne ñooñu jiitu woon ndax ku ne xam na ne xeet yi jiitu woon ñu ci bëri ci ay bàkkaar lañ daan nuur lool suñ ma Ibrahim nag fàggul na yonti bi jéggaluk aw xeetam lu jiitu yonti bi di feeñ ndax ñaan yépp yàlla nangu na ko ci xeetu yonti bi alayhi salaatu wasalaam ne ko rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi ne ko yow suñu borom bu ñu yen mukk loo xam ne àtt nuñ ko loo xam ne yellul ci ñun waaw loolu bu ñu ko yen mukk waaw ne ko wax foo naa wax fir lana warhamna anta mawlana fanzurna al qawmil kafirin yàlla nag ñu jéggal yàlla nag ñu jàmmale yàlla nag ñu jéggal yàlla nag ñu yërëm yow rek lañu am yaay suñu kilifa yàlla nag ñu dimbale ci nit ñi nga xam ne dañ laa weddi patay ñaan gi di law ne rabbana patay yow suñu borom la tuzigh qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab bul jenguloo suñuy xol mukk ginnaaw ba ñu jubalee bu ñu dëngaat ginnaaw ba ñu jubalee bu ñu dëngaat mukk bul jenguloo suñuy xol jëme ko ci leneen mukk tey itam nag ñu may sa yow ca sa hab lana min ladunka nag ñu may ca sa bopp ca sa magasin yu yaatu ya nag ñu fa defal yërmande na sa yërmande di tëbb ci ñun fu ñu toll ndax yow yaay antal wahab yow yaay maye waa kon bi ko rabbana neka jaamihun naas yow ba tey ci baatu rabb gi gis nga mboolem mursal bu mësa bëgg dara ci boromam ci la koy jaar kon lii du asar ci ñun ñu xam ko yow suñu borom neka jaamihun naas li yawmin la rayba fihi inna allaha la yukhlifu fil mi'ad yow day yaay kiy dajale mboolem nit ñi bis ba nga xam ne amul sikk sàkk ne dana ñëw ndax yow day la nga del doo ko bañ a def mukk doo fecc am ndiil mukk la yukhliful mi'ad kon li nga del ne bis boobu dana ñëw muy bis ba nga xam ne daan dajale mboolem mbindeef yépp daan dekki dajaloo ci benn bis ci benn barab diggante nit ak jinne ak malaayika yàlla àtte jaam ñi mu ne ko bis boobu du jaas mukk bis ba nga xam ne da nga dajale mboolem nit ñi amuñu ci sikk sàkka ne ko nag su boobaa nag la yow mi nga xam ne loo del ab jaam danga ko def te bis boobu del nga ne dana ñëw waaye del nga ñu itam sa ndimbal bis boobee ñu ngi yaakaar loolu nga ñu del muy texe googu ak ndimbal loolu ak kiir kaaraange googu ak kiiraay googu nga xam ne bis boobu ñëppay jàq-jaaxle ko daw jëm mu ne la sama bopp laa tal bis boobu lay yonent bi alayhi salaatu wasalaam deram mboolem xeet wépp moom la ko yàlla dikk ne ko yow lañ ko jagleel moom la koy wax noonu mooy bis bi nga xam ne moom rek mooy boroom ramm gu magga moom la ñuy woy saaxibu shafaatil kubra boroom ramm gu magga moom bis boobu Sëriñ Tuubaa leeral na ko yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima mu ne bis boobu kulluhum képp ci mboolem mursalin yi ak mboolem nit yàlla yépp dañ naan nafsi sama bopp mais wa ahmaduna nag moom yaqulu ummati yarham lay wax yow suñu borom yërëmal sama xeet wi yépp yërëmal sax mindeef yépp
xayra man rahima ngeen gi yërmande waaw kon loolu lépp ba tey ci importance su rabbana gi ba tey rabb gi ci la suñ borom di waxe ne ci la ba tey ñaan gi di wéye ne rabbana innana amana faghfir lana zunubana waqina azaban naari ne ba tey bis boobu ñoom xeet woowi di xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax ne la ñun de yow rek lañ gëm nañu jéggal suñu bàkkaar yépp da nga fegal ñu mbugalum sawara rabbana amana ba tey rabb gi gëm nañ li nga wàcce tey daan topp sa yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw faktub naa ne ko faktub naa ma qawmi shahidin ñu boole ci sa nit ñi nga xam ne ëllëg da nga leen seere ci seen ngëm yàlla rabbana ighfir lana zunubana israfana fi amrina wasabbit aqdamana wansurna al qawmil kafirin kon nii lañ ko bëgg a toppe rek indil leen mboole mursal bu ne bu bis jot na mu ñaan boromam ne ko yow rek lañu yaakaar kon baatu rabb bi dafa am solo lool kon ñu sant ko yàlla bu baax a baax ma ko waxe woon Sëriñ Tuubaa alayhim ridwanullahi baaxil xadim bi ko suñ borom ne rabbi ashabaka bil himmati ñi la topp na nga leen yar gis nga baat boobu la jëfandikoo wala tu rabbihim bi darsi bu leen yare njàngum kese moo tax moom Sëriñ Tuubaa muy leeral nit ki day dem ba àgg ci boromam foo xam ne su boobaa mu rabbin rek moo koy xettali mënoo ñàkk seexu mu rabbi fi muy leeral wàllu seexu yi waxee ne ci xoqal bu gaaw wal kulli min jumlati saadaat suru tabin yak fi murida maridan sa xawaayaati ne képp ci ñoom sang yooyu boroomi daraja la yoo xam ne dañuy fegal murid yi seen taalibe yi dañ leen di fegal ay marid mooy sayaati ni ak boroom mbewte yi dañ leen koy fegal wax ne kullu minal xawmi seyxun aalimun warihun minhum murabbin bi askaarin waxaalaate gis ngeen kullun minal xawmi seyxun aalimun warihun minhum murabbin bi askaarin waxaalaate mu ne képp ci ñoom nit ñooñee di seyxu yooyu mu ne ab seyxu la boo xam ne bu xam la ba noppi ku sàmm lay doon digganteem ak boroomam teggi ni ci war yépp matal ko ñeena nag ñuy xeet yu wuute ñii bokk na ci ñoom mu rabbin ñoo xam ne ay rabb lañu maanaam dañuy yare ci zikar lañu lay jaarale waxaalaat ak ay xaal rof la ay xaal lool sa diggante ak sa boroom nga xam ne dañ lay roof xaal mooy himma boobu ñu yonti bi wax Sëriñ Tuubaa waaw xam ne xaal lañuy def ci sa xol boo leen gisee rek ànd ak xaal yu kawe ko defee xaal yu da ngay yëg sa boroom nga xam ne moo taxoon mag ñi yenn saa yi ñu daan jékki-jékki sax tibb ay xali sawda te duñ ko yëg ñii di yëg ci si ñum sàkket di dox ñii di naan satala gu bax bay tàng fekk ñi ngi yëg ci seen boroom waaw Sëriñ Tuubaa kon te nga mu ne minhum muraqin bi xaalin wahdaha abadan am na ñoo xam ne ci xaal yooyu kese lañ leen di yéegee waaye mu ne am na ci ñoom minhum murabbin muraqin bil isaaraati am na ci ñoo xam ne ci seexu yooyu dañuy yare ci tarbiya la ak yéegi la ci isaara dañ ci ay junj ak jeexit murid la kiiraay xamal la loo xam ne boo ko xamee mu gën la marale ak sa boroom nga gën a am itte ci sa boroom gën a jubluwaat suñ boroom baax gën koo jegewaat mu def ci yow kiiraay yu bari mu rëy ko ci yow waaw comme niñ leen di murid la kiiraay yi ràbb gi ngir ngeen xam ko ba mën a
gëna xam seen bopp bu baax naan nag loolu la ciy gën a tax a àgg nag mooy baatu aaya bi ma jiital rek wala nag ku ci bëgg a àgg dëgg-dëgg neel dënn sëriñ bi rek nangul ko ci seex ak ci baatin te di ko liggéeyal te jëfandikoo itam nga góorgóorlu sa kem kàttan ci ragal yàlla bu baax ndax noonu ko aaya boobu jiitale yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu am ca teg mooy inna akramakum indallahi atqaakum gir yeeg waase yi du dara lu dul ngeen xam seen borom ak ngeen xamante ngeen xam seen diggante seeni moroom ngir ngeen xam rek waaye dëgg-dëgg mbir mi mooy ragal yàlla ki ko gën a def ci yéen mooy ki gën a tedd mooy askan wi gën a tedd kon nag ñun suñ tur wi yàlla nañu wuyu incha allah bëgguñu guddal lool dañoo guddee def ay taxawaay ndax xaw a manqué temps waaye suñ sañoon waxtu wu ne ñu ñëw di soññewaat ak di leeral ko defee ndax suñ borom dafa bëgg sax jaam bi koy jaamu xam ko ba noppi sax soog koo jaamu kon mbir mu ne boo ci xamul dara mën nga caa bañ a am yitte dëgg-dëgg wala nga ñàkk fonk sa bopp wala nga xeeb sa bopp fekk yow yaay lépp waaw moo tax ñuy jug ngir xamle ndax suñ borom sax dafa bëgg ndax bi mu ne ta'arufuuni qabla an ta'buduuni in lam ta'arufuuni fa kayfa ta'buduuni na ngeen ma xam soog maa jaam su ngeen ma xamul nu ngeen may jaamoo kon lu ci ne xam-xam moo ci war a jiitu waaw innamaa yaxshaa Allaaha min ibaadihi al-ulamaa yooyu yëpp day wone jariñul xam-xam kon incha allahu ñu bañ a guddal lool ñu tënkandi fii rek ba dellusiwaat aaxiru da'waanaa ani alhamdulillahi rabbil alamin lu ci jub ñu sant ko yàlla amoon yéene rek jëfe ndigal la lu ci dëng itam ñu xam ne matadik doomu aadama rek la sëñ alxaaji nag moom li mu taxawal tawfiixi sëriñ bi dëgg la ci am ndax sëriñ bi wax dëgg yàlla dafa yéeme lool moom dafa bokk ci sëriñ bi bu wér mooy li ma ko junj keroog rek ba ci boo jëlee sant bi bee jël Mbàkke teg dañuy tolloo ci lépp ñaar fukk ak ñaar la waaw ba ak ñaari yàlla Mbàkke itam ba ak keef la muy ñaar fukk ak ñaar kon fa tabaaraka loolu de ab junj la day wane ne ci sëriñ bi la bokk bu wér mooy jóob gi nga doublé ko yooyu yëpp ay tegtal la yoo xam ne ay kiraa yàlla lépp da ko côté da ko réglé da ko numéroté ba ci ismu yi ay code la ay secret la waaw xam ne boo bëggee mu dégg boo ko bëggee décoder rek da ngay jaar ci code bi incha allah lañ ci bëgg lépp mën nga ko caa fekk alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin ñu ngi balwaat ak baax a baax nag ci kàddu yi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu